salaamaaleykum mbokk yi tey nag suñu vidéo mu ngi wax ci comment insérer une image dans une forme prédéfinie. Donc pour insérer une image ci biir benn forme bu ñu prédéfinie, donc pour def ko d'abord da nga dem insertion ba nga dem forme nga boo ubbee gis forme yëpp affiché. Donc bu ko defee da ngay choisir benn forme ñeenti bouton bii lañ choisir. da nga ñëw ci page bi bës bouton gauche nga xëcc mel ni ku yëngal curseur bi nga gis mu génne la forme nga bàyyi. Donc pour insérer image bi nag soit bouton droit ngay bës benn option bi ubbeeku nga dem remplissage, gis nga moo nekk ni soit ngay dem ci mise en forme bi après nga dem remplissage. Donc lu gën a simple mooy nga bës remplissage après nga wàcc nga bës bouton option remplissage, gisoo automatiquement lay génneel image yi. Donc boo bësee option remplissage nga wàcc ba ci image moo nekk nii, gis nga remplissage image comme nga insérer image bi. Donc gisoo ñun dañuy choisir image bii nii, photo bi voilà, photo bi baax na, gis nga tap ba sélection nga gis photo automatiquement couleur bi dafay changer, dafay jël forme, dafay jël image photo bi insérer ko ci biir forme prédéfinie. Donc nii la ñuy insérer forme prédéfinie. Ok, bu leen fàtte aussi di aimer waale di partager, mais aussi mën ngeen bàyyi waale seen commentaire si toutefois gis ngeen loo xamante ni rek war a mën a améliorer wala soit am nañ ci question bi ngeen yor ngeen poser comme ça ñu leen di indi ay réponses incha allah. Merci.